Publicité. Vous avez l'esprit d'initiative, vous avez de l'imagination, lancez-vous dans la création d'applications. Anawandem, la seule application qui vous permet de connaître les heures de départ et d'arrivée des cars rapides près de chez vous. Anawandem, ne ratez aucun rendez-vous à cause d'un retard de car rapide. Téléchargez vite l'application Anawandem sur Google Play ou Apple Store. Et bientôt pour les clandos, l'application Busalmotalk. Visitez le site www.senegaldaydem.com. Le Sénégal partira, rien ne l'arrêtera. Bu njëkk amoon soxna wala borom kër yomboon na lool sa baay yónni la sa kër nijaay nga fas dellu seeg moom sëy ba neex yaataa yumbe waaye jamono ji dafa soppeeku jëfin yi itam ànd ci soppeeku ponkal yu ne léng jànq yu ne faaj te duñu dégg chéri je t'aime waaye bis ni ki tey lépp dakk na demal ci www.soybafirstré.com daje faak ñeneen ñu sooy ni yow weet ci seddaay bi jeex na lekk gu bon gi sori na la www.soybafirstré.com ku sooy rek gis fa ku la gën a sooy www.soybafirstré.com ku lambati yow la neex